secret bii nag bu ma neexee laaj lu ma neex waaw waaye nag dama leen koy may gratuitement waaw sàkku ci ak yiw rek ku nekk ab réew ñu nar la faa jële wala ñu bëgg la faa toroxal moo xam dañ laa bëgg a tëj foofu kaso moo xam dañ laa bëgg indiwaat ci réew mi moo xam da ngay dem réew moom waaw ngay bañ réew ma daj fa ab coono wala dund fa ab coono loolu rek nga bëgg bàyyil li ngay def yëpp nga dog say aajo nga déglu ma bindal baat bi muy la yastaxlifannahum allahu akbar moom doy waar su ko defee xaaf gi xal kubéer gi may xaaf gi xal kubéer gi ci kaw xal kubéer gi ngay bind yow sa tur ak sa tur yaay yow sa tur ak sa sant tey bu fekkee man damay bind Aliou Niang bind sama tur yaay koy def nga bind sa tur yaay ci xaaf gi ci buntu xaaf gi ci kaw si suufam nga bind fa turu njiita réew ma waaw moo xam président bala wala ministre léeg-léeg ministre li jiite réew premier ministre léeg-léeg mu jiite wala buur ñu ne roi bi moom mooy kii comme yu mel ni ay Maroc ak yooyu nga bind fa njiita réew ma waxuma nag nga dem ci dëkk ba di defum juñ jaaj loolu kenn dugliwu ko ak jub laa la wax boo koy def si dëkk ba mooy da ngay liggéey waaw liggéey nga fay def waaw donte da ngeen di jaay ci mbedd yi ñuy tere yooyu du si dara waaye da ngay liggéey jaayoo fa dorog jaayoo fa sa bopp comme yu ni mel waaw léeg-léeg mu dal ñenn ñi waaye du ñëpp nag am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi si réew ma ñoo ëpp jom sax góor ñañ fa fekk xëy wàcc amuñ caaxaan xalaatu Europe moom jigéen ñi fa nekk moom ñooñu ay gaynde la ñooñu amuñ temps sax waaw ndax foo ñaara koy def te Europe amul fo liggéey la am wàcc benn moodu yi nekk Europe yi da leen dalal seen xel ku ne leen seen jabar yeneen ko bàyyi Sénégal muy njaalo waxul dëgg te moom njaalokat la ndax koo gis foo leen gisee njaalokat ku mu gis jin comme njaalo waaw waaye ndax nit ku baax du jiine lu bon du xalaat sa xalaat yu salte yoon nit ku baax day xalaat bu rafet jigéen ñi nekk Sénégal di xaar seen jëkkër déjà rek loolu souffrance gënu koo rëy ci àdduna waaw dafa metti nekk sa jëkkër sori la tout le temps da ngay gis moodu boo xam ne da lay koo kalaame la jabaram dama nangam ndaw si dafa nangam soo ko dalalee rek ngeen trouver solution waaw léeg-léeg da ngeen di xam ni jigéen ñi boo leen sore ak jigéen ñi boppam sensible mën na lay wax dara fekk du lu mu gëm si làmmiñ ba rek la yem boo ñëwee rek da ngay gis loolu yëpp soppi waaw loolu la sama waaj defoon waaye bu mu ñëwee dafa gis beneen jëmm ci soxna si ma ne ko ma ngi nii dalaa namoon rek tey boo ko toppoon ci ay waxam yooyu da ngay tas sa sëy rek waaw dégg yal na yàlla barkeel kon yal na yàlla defal sëy defal diggante te suñu mbokk yi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu nekk bitim réew di jaayante loolu dafa métti ci góor gi métti ci jigéen di liggéey ngi indi fii seen njaboot yal na leen fa yàlla may kiit defal leen fa sutura ak wërsëg ubbi leen fa zahiratan wa batinatan yal na leen yàlla ubbi foofu jërëjëf mucc ba ànd ak mos ba tey lii it bàyyi la jigéen ju taw a jar wala njaay mu taw a jar lépp loo xam ni dafa nekk ci jaay wala muy jaayu da ngay wut sungufu pame ji moom ngay wut ñu bindal la suy na li naa sew bu saa wati dégg nga ba suy na jeex nga boole kooku sungufu pame ji 7 fois bu fekkee góor bu bëgg soxna daf koy bind 19 fois ba 19 fois mu jël loolu di ko sangoo ak sungufu pame ji mu koy sangoo soo demee ñuy jaay garab nga ne leen sungufu pame ji nga bëgg daañ la ko jaay waaw yal na yàlla barke jërëjëf mucc nga ànd ak mos am na ñu naan sungufu pom waaye ba tey benn la du pom yi ñuy lekk nag pom yi ji la jërëjëf mucc mos ba tey ci la moom may la moom it bay la gu yomb la ci wàllum njaay ak ubbeeku ak it muy góor di jigéen mag di ndaw ñëpp ko mën a def da ngay wut bu dee góor ñeenti takk wa soosoon moom nag même bu fekkee nga am ay bor yu metti dafa boo ko sangoo incha allah da nga ko fay waaw gis nañ ci loolu bu fekkee ndeysaan nit ki dafa nekk ci ay jafe-jafe wala jigéen joo xam ne dafa bëgg borom kër si lu gaaw dafa génn ci say bëgg amaat benn borom kër dégg wala sax jëkkëram dafa génn àdduna mu bëggaat am borom kër day wut ñetti takk bu dee góor ñeent bu dee jigéen ñett loolu lay jël mu def ko ci benn show wut ñetti parfum yu bokkul mu def ko ci ba mu fees wut ñetti suufu salaba yoon yu bokkul mu def ko ci daal jël loolu gas ko suul ko fu sell ba mat juróom-ñaari fan mu sulli ko di ko sangoo ba mat juróom-ñaari fan mu xool wàllum ubbeekum ak mbiram ni muy déggante woo kooku waswasoor da cee gaaw loolu sax si ubbi
nit ki te dootul tëju ba abadan. bu fekkee koo xam ne tëju gu yàgg lool sax moo nekk ci moom bu ko sangoo ba noppi day génnee guro gu xonk ñeent guro gu weex ñett moom lay génnee incha allahu taala dina gis ubbeeku gu ko yéem ci ay mbiram. jërëjëf mucc ba ànd ak mos. garabu eau de javel gi mooy bii dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane mbir yu yàqu mbaa muy dellu ginnaaw moom ñu ngi ko joxe 75 000 foo mën a nekk dinañ la ko livrer. jërëjëf mucc ba ànd ak mos. ba tey jëla moom may ne kii nag dana ubbi commerçant yi baax na ci ñëw faj liggéey la wala delloo liggéey ak it ubbi buntu wërsëg yu dëgër lool. da ngay bind 9 tabat yadaa waaye ni ñu koy bindee moo doy waar. da ngay bind ñett yu góor mooy ñett yoo xam dañ koo tomb maas ko sàdd ko. ñett yu jigéen mooy yoo xam dañ koo tomb kese ak ñett yu ngóonu ngaana yoo xam ne tombuñ ko maasuñ ko sàdduñ ko nga bind ko. su ko defee loolu nga wut xasum xay nga def ko ci biir saafara si baxal ba mu bax sangoo ko sapata ay yaamin muy juróom-ñaari fan aca jeex na bal ba tàkk na. lu mbir yee dëgër dana décanté wu mu yéem la da nga ubbeeku da nga ànd ak jàmm te ku la liggéeyati mu dellu ci kaw. yomb na te ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. garabu eau de javel bi muy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaan. consultation 10 000 francs la seet 5 000. seetu li si xaar gi mooy seet gi nga xam ne moom la ñuy téye defal la ko bu ñeenti seet gi moom lañ koy liggéeyee 20 000 foo mën a nekk ñu yónnee la ko vocal lañ koy def nga déglu say sarax def mu mel ni bal. yàlla na yàlla barke jërëjëf mucc ko ànd ak mos. ba tey jëla moom may la taqwiyatul sàkkar la góor gu dul yëg bëgg-bëgg yi sëy wala jigéen yoo xam ni dalu yëg bànneex ci sëy wala góor goo xam ne dafa ñàkk kàttan doonte sax xala lañ ko def bindaloo sóoratul Mariam benn yoon bu fekkee du jullit nag jarul muy bindaloo dara na def yéeneem rek. nga wut takku persi bu yam rek ngay wut mën nga jënd bu 2 fukk wala bu 4 fukk bu yam rek. nga daal di wut xorom polle lu tollu diggu kaasu ataay nga baxal ko ci 2 litres ndox nga segg ko ba mu set su la neex nga dugal ko sa frigo mu ci naan kaasu ataay bu ndekkee bu añee bu reere muy góor gi wala jigéen ji bu fekkee sa soxna la mën nga koo defal bu fekkee yow la it mën nga koo defal sa bopp. waaw te dee leen laaj seen soxna yi ba xam ni ngeen di sëy ak ñoom ñu ngi yëg seen bopp wala yëguñ seen bopp dégg ndax daf koy dimbali. waaw daf koy dimbali te léeg-léeg góor ak jigéen nekk ci biir néegu sëy yi neexut a waxtaanee si public waaye mënul ñàkk léeg-léeg nga toog ak nit ndeysaan wax la yoo xam ne da ngay xam ni problème bi yëpp moo ngi nekk ci biir lal bi rek ñàkk satisfaction moom mooy indi problème yu bari ak discussion yu bari ci sëy te mënoon na ñàkk. dégg nga yooyu bu ko góor di jëfandikoo du ñàkk kàttan mukk bu ko góor it bu ko jigéen di jëfandikoo it dana am bànneex gu mu bëgg te it dee leen yërëm jigéen ñi sëy bu yàgg-yàgg amul solo li am solo mooy nga laaj ko lan ak lan moo ko gën a neex ngeen di door a àgg ci sëy mooy ngeen bégalante rek ci wax ju ne ci jëf ju rafet ba noppi te bàyyi merantoo yu ñàkk solo ci sëy yooyu da indi yeneen débat te amul solo te it jigéen ñi boo leen nekkee seen borom kër problème bu am si yéen ñaar waaw loo leen coow wala nangam yenn détail jarut muy àgg ci sa kër na yem si sa digganteeg sa borom kër. waaw foofooy sa kër ba nga génnee sa kër ndaay ak sa kër baay amatul looy wax sa yaay wala képp kuy jigéen juy meroog borom këram yaayam di ko yëg sëyam tase moom la ma ndaw si doon wax mu ne ko yow li ngay expliqué ni yaa tas sa sëy bu yàgg nga ñaan baat ba nga commencé sa problème ak sa borom kër nga koy wax sa yaay lu mën a xew yow lay faral kon nag jaru nga koy wax problème yi da koy gën a yokk stress rek te da ci bañaale sa jëkkër fekk waa ji ndeysaan heure ji ndaw rek te loolu mënoon naa ñàkk noonu nit la yam ci góor moom la gën a yées góor goo xam ne lu xew sa digganteeg sa soxna nga mer dem wax ko sa yaay yaa tas sa sëy waaw kon nag yooyu di lañ ci bàyyi xel jërëjëf mucc ko ànd ak mos sama kàddu yi nag na ngeen ko raxas lenkali ko doon ko dugal seen bopp yi jërëjëf. Serigne Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Serigne Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95